ñun temps yi moom amerdé wu nan ça fait une semaine a ngi nii carburant amuñu ko man maa ngi jógee ba Saly mais mënuñ fexe ba am kii carburant oto yu bëri dañ gaare dama obligé laajte sama benn taximan mu ne ma il faut ma ñëw ba Mbour te fii ça fait plus de 1 heure de temps mu ngi nii ñu taxaw di ko ran am jaaxle nag ak tiite lool ndax lii jëmul kër gasoil bi mënoo koo gis te gasoil li ci aju dafa bari chauffeur ci la ñuy dund liggéeykat ci la ñuy dund malaati oto yi leen di yóbbu lii lu ñu war a teel a jël matukaay la nekk na situation boo xam ne situation bu compliqué fi mu doon ni kenn liggéeyatul oto yaa ngi nii di rang gasoil jafe-jafe yi bari na station boo dem ña nga fa kenn mënut a jàll vraiment daal war nañ ci jël matukaay nit ñi jaaxle nañ sonn nañ dool waaw. yow dëkk bi manqué na gasoil trop gis nga oto yi ñu rangee man maa ngi jugee ba côté Ngaparou benn village bi ñuy wax Ngëriñ Bambara yor sama bideel 20 litres pour jënd gasoil rien que pour sama oto mën a daw quoi 4 jours ak nii maa ngi wër gasoil Sénégal yëpp a manqué gasoil ñëpp a ngi wër. ci suba ba tey nga war a am say activité di ko dox manqué gasoil xam nga affaire yi metti na moom metti na torop Saly benn kii amul carburant amul gasoil amul. moom gasoil war na mën a am même bu dul dara sax di maladie quoi nit mën na feebar xam nga gasoil bu am na pour mu dem day xaw a métti quoi bu ñu sañoon daal moom gasoil day am waaw ndax nit ñi ñëpp ñiy jàng ak ñiy liggéey ak ñëpp da leen di tardeel. lii nag coono la quoi pour ñëpp parce que yàgg na depuis mën na instant bi depuis une semaine ba léegi nii ñu soxla gasoil mënuñ ko am quoi instant yi rang bu métti moo fi nekk parce que kenn mënu may sa morom bidon yi dañuy jënd bërigo yi dañuy jënd oto yi dañuy jënd métti na quoi métti na trop. ñu bëgg a yàgg depuis 5 jours de waaw am na ñuy wër gis nga rang bi nu mu méttee te lii métti na quoi ñu dimbali ñu rek te yàlla tax. bi mu teel a jël matukaayam parce que réew da ngay jël sa matukaay nga wut réserve bu doy nga xam ne su problème guerre amoon 10 ans sax war ngaa mën a tam réserve boo xam ne nii nii du am problème. mu jàpp si rek parce que gars yi sonn nañ dafa métti quoi parce que ñun taxi bi leen yaakaar quoi parce que dañoo bàyyi suñu parents yi village ba ñëw fii di liggéey quoi taxi bi lañ ko yaakaar quoi bu gaz amul day métti quoi. comme ñoom lañ teg suñu kanam ñoom ñooy dooley Sénégal ñu jéem pexe rek. xaalis bi ñuy jël di ko pasare di ko foyee am na fu mu xaj lii urgent la dafa nekk nécessaire boo xam ne mënut a ñàkk kon kenn ku ne war nga ci mën a jël sa matukaay état bi moo war a xoolaat nag jëlaat matukaayam pour lii bañ a dafay am. ñoo ñu dimbale ñu rek la ñuy ñaan parce que ñoom ñoo ñu mën a dimbale bu baax a baax pour jafe-jafe yi mën fee nañu waaye yal na yàlla def xéewal lépp ñëwaat incha allah.